ëllëg bu ñëm daje ku fa am parole ci sa baax lay sukkandiku bis ba tar na lool nit ñëpp jaaxle ku ne naa tey kuy rammu ëllëg yawmal xiyaam ca taxawaay ba ku fa am cër yaa ko jox bu ñëpp taxawee lépp ni selaw ku ne naa tey kuy rammu keroog yónnent yeek ak awliyaa yi ñëpp a yàkkamti sa gram ci gàttal yónnent ñi jees yëkkati loxoom nga di kàbbar nara julli yàlla na ko déet Mustafa te julli amatul loo laaj tey ma jox la ko bu ko neexoon ni yaay mbaa mu di baay ba mbaa doomam ya mbaa sëtam nabi nan ummati yàlla xool ma ci ñoom sama xeet wi defoon loolu moo tax booy wutu bu xarit nanga tànn yónnee na Mustafa rek amal xarit nabi yaa kaw këbën faaxal bu tuuri weer yëpp yaa leen kawe képp kuy jullit te jiitalu yónneen ci sa xol yow dangay xaaru soxna mam Ummi Njaay su may takk yónneen sama xol faw mu dem ci yow Ami Jilaani yow fu may wayatee samam fu mu doon faw ma tuddu la te juddum nga lay njëkke taaw ndax juddum nga doy na kéemaan dimas la annoncé juddum wax ko yaaya altine mu juddu doy na kéemaan Iblis a njëkk yuuxu di wonkuy jooy naa yàqule naa dootuma kontaan keroog Mariama teew na Asiya yi teew Shafa yaayu Abdurahman doo kontaan Abu Lahab mi gën bon keroog def nag mbaax daa goreel Suwayba jàmbaar kontaan baax a baax dellu leen ziar ñu nekk tey ci suñu teraanga ay tey dañ ko am un invité spécial boo xamante ni ndax nampal ka doy na coordinateur baaraamam la muy tey moom rek dañu dalal ci li nga xamante ni moo di suñu teraanga waaye tey nag ngeen ànd ak ñun ci li nga xamante ni moo di Khombole.net rek lañu daal di àggal ci li nga xamante ni moo di suñu teraanga ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di wax rek ni invité bi sax dafa mel ni dugg si na bu Cheikh Baba Faye coordonnateur bu Jamra fii ci commune bu Khombole Cheikh Baba Faye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la dalal ci li nga xamante ni moo di suñu teraanga ñu ànd ak site internet boobu nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Khombole.net tey moom rek lañu àndal di live ci li nga xamante ni moo di page am di invité ñëpp nag di wax ñëpp abonné ci page bi bu ko defee rek ñu mën di ci liggéey mën tamit di ko partagé di aimé yi nga xamante ni moo di live bi Cheikh Baba Faye ñu ngi lay dalal di la nuyu di la ziar.
waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. Aji maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la siyaar di nuyu mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp di rafetlu émission bi ni muy doxee concept bi di la ci ñaanal jàmm di nuyu waa Xombol yëpp di nuyu sama famille bi sama waa kër sama soxna maa ngi lay nuyu bu baax yow su ma la nuyoo rek nuyu naa sama famille ndax ñoo bokk maam man ak yow. beneen bi ci topp mooy maa ngi nuyu ñi nga xam ne man ak ñoom dañoo bokk ONG Jamra fii ci Xombol di ko tàmbalee ci Serigne Moussa Sène nekk secrétaire général Jamra di ci toftal Souleymane Jules Ba bi yore communication bu Jamra di ci teg Maam Jaara Ñing bi nga xam ne moom mooy adjoint secrétaire général bu cellule Jamra bu Xombol xam naa kon aji dama lay joxaat kàddu gi rek digluwaat da ba ci kanam tuuti incha allahu rabbi. ayca yaa ko dégg noonu wax naa leen tey Cheikh Bamba Faye rek la ñu àndal comme invité mu nekk coordonnateur bu Jamra fii ci commune bu Xombol Jamra nekk mbootaay boo xam ne bu yeboo ñu ne àdduna wërngal képp rek fu nekk ñaga fa waaye tey nag ñu dalal ko moom mi nga xamante ni moo nekk coordonnateur bi fii ci biir Xombol waaye Cheikh ñu bëggoon a xam rek kan mooy Cheikh Bamba Faye ak Cheikh Bamba Faye fan la jaar ba yegg si ci li nga xamante ni moo di mbootaay bu mag boobu nga xamante ni moom la ñu woowee Jamra. waaw aji Cheikh Bamba Faye mi ngi nekk daal ab taalibe boo xamante ni juddoo ci Lawunte màggee Xombol yaroo fii ci ginnaaw raay nekk doomu ñu koy wax ci ñaari jullit ñooy ci laa jóge ñëw ñetteel leen beneen bi ci toppit mooy ñi ngi jàngee Xombol fii ci Xombol lañ jàngee sunu sëy ba wax dëgg yàlla bi ñuy bàyyi jàng yàlla defit ñu màgge fi yaroo fi defe fi lépp teg ci dem ba toll ci war a bokk ci li nga xam ne mooy kuréelu Jamra suñu demee ba nga xam ne yàlla dimbali ñu ne nag ñu mën a ñëw taxaw activités yi nga xam ne dañ ko daan mënee ci lu bari ci Xombol moo dem ba tax nag ñu ñëw bokk ci Jamra Cheikh Bamba Faye nag xam naa ni maanaam bokk na ci mouvement associatif yu bari comme je suis le président de l'association Planète Khassida bi bokk naa ci délégué bu yoo xam ni ñooy jiite ci zone 6 bu Xombol actuellement nii may waxee ak yow nii may waxee yow je suis le coordinateur de l'ONG Jamra xam naa en résumé rek pour ma bañ a jël temps bu baree bari di wax ni daal fii laa màggee fii laa yaroo fii laa jànge fii laa nekk ba tey lu ma mën demit Xombol laa koy jëmale ndax Xombol laa dëkk fii laa yeewoo chaque jour waaw di liggéey it aussi ci fu ñuy wax université bu Ngoundiane nekk fa chef de 2 pavillons à l'université Ngoundiane wax dëgg yàlla loolu it maa ngi koy jaajëfale ki nga xam ne moo tax ma fay liggéeyee di Magay Boy nekk le coordinateur du mouvement à l'appel de Xombol ci ndimbalam ci pexeem ci laa faxe bay liggéeyee foofu kon aji xam naa dama lay résumer rek loolu jërëjëf. ayca Cheikh ñu bëggoon a xam rek Jamra boo ko déggee Jamra mbootaay bi ñoom ci lan la ñuy dox maanaam seen taxawaay ci lan la jëm. waaw aji Jamra dafa nekk ONG boo xamante ni dafa coalisé ak lu naan mbañ gàcca te biñ coalisé mbañ gàcca waaw mooy bañ gàcca yàlla def Jamra dafa am maanaam waaw kay léegi nag yàlla def nag Jamra ci 4 cibles lay doxee maanaam 4 cibles yi bi njëkk mooy depuis février 83 Jamra day xeex lépp loo xam ne daa bokk ci waarum sàngara sinébar xeet yooyu nga xam ni maanaam xale yu ndaw yi bu ñu koy jëfandikoo dañuy dem ba dañuy taxaliko seen sago Jamra aussi dafa taxawaat ci beneen cible boo xamante ni aussi yàlla dafa defit da koy xeex mooy la défense des valeurs culturelles et religieuses boo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba Maam El Hadji Malick ak mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp li nga xam ni dañ ko fee bàyyi ci njàngale ci yar ak ci bind lépp it du nungu kenn jóge fee ñëw bëgg koo changer ngir bëgg ni beneen doxalin boo xam te ni bokkut ak li ñu fi sunu maam yi bàyyil Jamra aussi dafay dox ci injustice ndax da ngay gis nit day nekk ci dëkk am sa yëf wala nga gis nit comme ni mel ni tey exemple may joxe le cas de tey maanaam diggante Adji Sarr Sonko ak état maanaam injustice boobu xam da cee am Jamra day ñëw taxaw ci digg bi pour fexe ba injustice boobu ñu indi justice boo xam te ne bu fiable bu leer
Jamra aussi dafay défendre aussi les dérives audiovisuelles maanaam ñaawteef yi nga xam dafay am ci internet bi te xamuñu ko woon loolu mooy yàq jikko yi mooy yàq xale yi ndax bu njëkk da nga def xale dina màgg ci kër yaru am nu mu mel dem ba doon kilifa te du mosam leen léegi loolu lépp amatul ndax lan mooy agression sexuelle agression verbale bi nga xam ne mooy am ci télévision yi mooy série yi ngay gis ni daw ci télévision yi lu mel ni ma cité ci mel ni infidèle ak yooyu Jamra nag day ñëw taxawaay boo xamante ni day fexe ba indiwaat jikko yi nga xam ne moom la fi sunu maam yi bàyyi moom la fi kilifa yu baax yi bàyyi ñu fexe toppaat loolu moo gën nag ñu topp li nga xam ne moom lañu occidentaux yi di wan Jamra bi ma ciy terminer mooy dafay la dégradation des mœurs gis nga da ngay gis aji benn xale bu ndaw nekk xale bu ndaw xale bu jigéen nga gis ay mag wala ay kilifa wala yeneen nit ñëw soit ñu baal mi ci waxin ji mooy ñëw yegg ci kawam wala ñu am nuñ ko defale ba pare Jamra dañuy taxawaay bu am solo maanaam fexe ba jikko yi ñu rafetaale jikko yi defaraat jikko yi bu baax a baax ba jikko yi méngoo ak li nga xam ne moom la fi suñu kilifa yi baax yi bàyyi taxawaay boobu daal Jamra dina ko taxawaay loolu daal mën naa la ko tënkal tuuti en résumé su ko defee ma bàyyiwaat la tuuti ci yeneen question ay ca déggee bu baax mu mel ni rek Jamra mbootaay la guy xeex ak yelleefu doomu aadama waaye xeex tamit valeur yi nga xamante ni xëy na ci la ñu juddu bayro ci ba màgg ci te mu mel ni yëpp yu ci bari léegi dafa daw wala bu dawul sax ñu ni xaw naa randu tuuti ndax nag di nga dégg mag ñi ñu ni fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp-tepp mais fii ci biir commune bu Xombol ak place boobu nga xamante ni moom nga tooge ci li nga xamante ni moo di Jamra est-ce que mën nañ xam yow fi mu ne fii ci biir dëkk bi ci yenn activité la Jamra mën noon nattal fi mu ne ni moom mi ngi ci yëngu waaw aji loolu moom dinaa sawar wax ci bu baax a baax ndax yàlla def na depuis bi ñu taxawalee cellule Jamra bu Xombol 2019 yàlla def na ñu ànd kook ñeenti ñi nga xam ne limal naa la ko sànq Serigne Moussa Mame Diarra ak Jules Ba yàlla def na ci biir loolu dafa tombé woon nag Covid 19 bi am bi Covid 19 bi amee wax dëgg yàlla mooy feebar bi ñu ñëwee coronavirus Jamra defaroon na plus de 200 masques defaroon jënd woon na ay gel aussi ñu ciy nuyu nag de passage docteur Diagne pharmacien ñu ngi ko ci nuyu baax ndax bi ñu demee ci moom dafa yëkkati enveloppe bu taaru bu baax mu jox ñu ko ñu jënd ci ay gel defar ci ay masque dem sapeur pompier joxe ko fa dem SDE joxe ko fa dem gendarmerie jox leen ko daal def it aussi Jamra laataa loolu it am na ay problème yu amoon ci hôpital bu Xombol ci CDS ñu CDS ndeysaan ma ci ñaanal tubaab Diagne yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana bi ñu déggee problème yi ñun waa Jamra dañoo jóg dem rencontrer acteurs yëpp tubaab Diagne Serigne Bassirou Gueye Ablaye Sylla ak ki nga xam ne moo jiite CDS bi Ousseynou Diop ñoom ñëpp ñu toog ak ñoom kenn ku nekk ñu laaj la ñu fexe ba jàmm amaat ci ba ndax demoon na ba ay yóbbante tribunal ak gendarmerie di ci am ñun ñoo fexe ba loolu ñu dox ko ndànk ci suuf ba loolu lépp mujj ci am yàlla def nag bi loolu lépp jàllee am nañ fii ab benn xale boo xam ne dafa feebaroon fii ci Xombol mais duñ mën a waxi turam ndax dafa juddu yàlla def mu am ñaari partie yu bokkul yoo xam te ni maanaam ñaari awra ñun nag ñu ngi ci depuis nag presque 8 mois ñu ngi ciy dox pour faj ko Jamra dépensé gul na ci lu mu gàtt gàtt 300 000 francs pour faj ko alerté nañ ci nag alerté nañ ci autorités yi ci Xombol yëpp mais wax dëgg yàlla mennum Demba Ngoy si bi rek moo yëkkati benn somme bu am solo boo xam te ci lañ doon passe dem Thiès ci lañ doon yóbbu ci lañ ko hospitalisé ci lañ ko defar analyse yëpp mais muy monsieur le maire Pambou am na lu mu ci participé aussi moom it dama ko ci jaajëfal bu baax a baax mais nag ñeen bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi ci Xombol yëpp wax nañ leen ko mais ba léegi ñoom xam naa jàppaguñ ci peut-être xam naa dafa jotagul waaw loolu it Jamra def na ko Jamra aussi dañuy gis ni léeg-léeg at yi duñ mën a tudd nag ay tur mais am ñoo xam dañuy am ay problème ci quartier yi ba nar a yóbbante gendarmerie suñu ko déggee ñu dañuy jug ndànk dem dox ko loolooy waral bañ gàcce waaw loolooy bañ gàcce ji ndax lan war a dem di ko yóbbu ca penc ma ñun mën nañ cee waxtaane ci biir kër gi laataa ñu dem ci penc ma suñu demee nag ba mu jaaxal ñu nag ñu doog a dem ci penc ma te yàlla suturaal nañu chaque fois suñu defee médiation rek lu bari day daal di sotti ci jàmm ak salaam am na benn tali boo xam te ni fii ci Xombol mi ngi nekkee kàmb bi Dembacouré exactement tali bi dañoo gis ni te am benn kàmb gu mag goo xam te ni dafa newoon ci wetu tali bi yàlla def ñu romb ñu fay saa bu ñu liggéey dañ fay romb léegi nag ma ñëw fa taxaw fa man ak waa Xombol info ma leen di nuyu de passage foofu na
ñu def ci benn vidéo biñ ci waaw biñ defee benn vidéo après benn entreprise bu nekk carrière ñu koy woowee la Segamine xam ni ci ndigalul VSI ma koy nuyu de passage bu baax a baax a baax mu gis image yi daal di may woo téléphone ni ma envoyé ma photo yi ma envoyé ko photo yi après par la suite nag ci la waxee nag ni ma dinañ ñëw defar si tali boobu ñu ñëw indi fa ñaari camions yi xeer finance fa presque 800 000 defar ko dem ba ay site internet yu bari di bind ci loolu di ñu defee ci biir loolu am keneen koo xamante ni tudd Fara Diagne ci activité bu rafet boobu ñu defoon noonu mu daal ni ah Cheikh man li ngeen def dafa rafet ndax geste bu rafet ngeen def man dama ci kontaan ba dinaa la booleeg benn partenaire boo xamante ni ñu koy woowee Talibé Fofana xam ne benn franco malien la mu ñëw may ñu 200 kaamilu alxuraan 200 xat samay 200 yaasin 200 xamayata ñu jël loolu partagé ko ci ñeenti daara benn daara bi mooy daara Serigne Madi Sylla ci Lewunte bi demee ci loxol Serigne Cheikh Sylla lañ ko teg fa tey mi ngi ak ñun jóge foofu dem ci daara yi nekk Ngoojaan ci imam bi nekk foofu ñu jox ko jóge fa dem Nduuf ci rak Serigne Fallou Fall daara ji nekk foofu ñu jox ko demaat ci daara yi Mouhamed Ngom mi dëkk ginnaaw raay yóbbul ko loolu daal laa xam ne Jamra jot na ko def fii ci biir Xombol depuis que biñ taxawalee suñ cellule ba léegi te am na yenn yoo xam def nañ ko mais nag yooyu kenn mënu koo wax ci média waaw jërëjëf mu mel ni rek bi ngeen tàmbaleeg léegi lu jëm ci ndimbal daal am solo jóge na ci Jamra tàbbi ci commune bi nga xamante ni moo tax mais buñ dee xool Cheikh Jamra taxawaay bi xam naa li ko ëmb lu ci ëpp ci defaraat jikko yi la bokk waaw te ku ne xam na fii àdduna toll ak ni mu baree xañ na ay yàqu-yàqu ak jikko yoo xam ne yenn saa yi doo leen mën a natt sax wala nga di leen xool sax laajte ba xam ñii Sénégal lañu dëkk wala déet man taxawaay ngeen am ci yu mel noonu ndax yàggul dara gis nañ yi xew-xew yi nga xamante ni moo xewoon ci dëkk bi te dox ci diggante Adji Sarr ak Sonko di ci jeunesse bi taxawee yàqu-yàqu yu bari ñu amal ko ci yu mel noonu Jamra nan la ciy taxawee. waaw xam nga boo xoolee fi mu toll nii jikko Sénégal peut être li nga xam ne moo fi njëkk a yàqu mooy la crise des valeurs ak crise morale mooy ñaar yooyu boo ko boolee maanaam ci waxin ak ci jëfin lu baax li nga xam ne moo lay fam lépp dañ ko perdre mais nag bi problème yi amee yàlla def na ñun ki nga xam ne mooy suñu kilifa muy Mame Makhtar Gueye bu Jamra dafa jug dem gisi ki nga xam ni mooy acteur principal bi di Sonko ndax ñaari sénégalais ñoo am problème yóbbante gendarmerie yóbbante tribunal ci yoon kon ka leen di àtte mooy justice léegi nag bi loolu amee Mame Makhtar nag bañ gàcce gi muy bañ nag ci la jóge dem ci Sonko recevoir ko mu ànd ak collectif ànd sàmm jikko yi ma ciy nuyu bu baax Serigne Babacar Mbuub nii may waxe ak yow sax mi ngi may envoyé message nii ci suuf léegi ñu koy nuyuwaale bu baax a baax léegi nag bi ñu demee ñu gis Ousmane Sonko toog ak moom loolu mooy médiation maanaam dox dem wax ca yàlla defit bi Mame Makhtar jógee ci loolu mu ne nag dafa bëgg rencontrer Adja Sarr léegi nag ci loolu mu bëgg ko def nag loolu nag après avocat Adja Sarr bi moom moo bañoon ki ñuy wax maître El Hadj Diouf mais teewut it Jamra taxawaat na waxaat daan ni kat comme gis na Sonko bu sayoon day gis Adja Sarr su paree nag doog a taxaw mais wàllum justice loolu Jamra mënu ci wax dara lu dul médiation la man te Sénégal dafa toll foo xamante ni aji faw nit ñi joxante cër gi ñu mën a jox ne kenn ku nekk da ngay xam ni néewal doole Sénégal loolu moom boo ko bëggee def benn Sénégal rek Sénégal yi yëpp bu dee jug taxaw tey boo xoolee tey beaucoup de Sénégal dañ ni Ousmane Sonko état da ko bëgg a néewal doole ak ay stratégie yoo xamante ni état da ko teg c'est vrai que la ci biir lépp moom yàlla moo xam kenn xamul mais li nga xam ni daal moom lañ xam Sénégal mooy Sénégal dëkku teraanga la Sénégal dëkku sutura la Sénégal dëkku mag ñu baax ñi la faw nag fi laaj bi bëgg a jëm sax mooy taxawaayu jeunesse bi ci mel noonu ndax xam nga bu nu nattee yar ak teggin lu nit di def rek daf cay feeñ ndax nag jikkoy nit day feeñ ci acte yi nga xamante ni moom lay def moo tax ma laaj la yow en tant que coordinateur bu Jamra fii ci commune bu Xombol ma laaj la nan ban gis-gis ngeen gisee jeunesse bi noonu taxawoon ci mbir moom nga xamee ni am xewoon na ci réew mi. waaw c'est que xam nga boo xoolee mooy la jeunesse est souveraine maanaam état xam ne jeunesse bi moo souverain loolu am na mais du tee état aussi am na leen lu mu ci jàngatee ndax boo xoolee fi mu toll nii Macky Sall le président de la République moo koy ñuy de passage taxawaay bi mu taxawee mooy depuis ci problème mu Adja Sarr Sonko bi am na leen loo xamante ni état xamu ko woon te xam na ko mooy xam na ni jeunesse bi dañoo fipp te xam na ni jeunesse bi aussi mooy peuple bi
parce que boo xoolee ñoom fi mu toll nii seen stratégie bi ñuy teg yépp mooy fexe ba jeunesse bi am liggéey parce que tey ci manifestation yi dafa amoon am na ci koo xamante ni dafa mere woon Macky Sall am koo xamante ni dafa mere woon état am koo xam dafa xëyoon amul liggéey am koo xamante ni dafa ànd ak Sonko am koo xamante ni ànd ak Sonko loolu lépp nag buñ jugee ak confinement bi ñu tëj gu yàgg bi ñu tëjoon am na ñoo xamante ni nag buñ demee ba toll foofu ñun ñëpp nag dañoo boole noonu wàccandoo ci kaw tali moo waraloon nag xew-xew boobu amoon mais taxawaayu jeunesse bi wax dëgg yàlla tey Sénégal gépp a koy rafetlu xanaa kay leen dong lañ ci du rafetlu mooy le fait que ñuy ñëw ci kër di taal di yàq loolu rafetlu te it loolu xamuñ ko Sénégal ndax yaakaar naa ne kii toog fi mu toog naan dem leen ngeen taal kër diw kooku moom boo liggéey dina ko lay ak suñu borom ndax loolu moom l'islam bugg ko te Sénégal moom daanaka mën nañ les 95% yëpp ci l'islam la ñuy dunde ci diina la ñuy dunde kon ñuy lancer benn appel di wax jeunesse bi aussi nañ gën a calme nit moo amee loola naqari mën ngaa wàcc ci mbedd nga taxaw nga manifester sa mécontentement ba ñëpp xam ko sans autant que nga brûler wala nga taal wala nga yàq parce que yàq baaxul ndax li ñuy yàq lépp ñun ñoo koy defaraat suñuy suñu wërsëg li nga xam ne moom lu tuuti li nga xam ne moom lañ yàlla jox ndax benn mooy képp koo xamante ni tey état jeunesse bi doo ko yàqal yow la leen yow yaa koy fayaat mais état aussi na bàyyiwaat xel bu baax xam ne jeunesse bi doonoo sonn moo tax ñu fippu état na fexe ba man est-ce que mën nañ jàpp ni Jamra am na projet yu jëm ci jeunes yi ndax nag xeex ak yelleefu nit ak xeex tamit li nga xamante ni moo di valeur yi nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyoon dafa ànd ak am xëy maanaam am loo jàpp ndax nag jeunesse bu amul lu mu jàpp yaakaar naa ni pour mu def naka su dul noonu day yomb est-ce que léeg-léeg Jamra dina dugg ci ay projet pour jeunes yi ci réew xam nga comme Jamra dafa nekk ONG boo xamante ni maanaam moom amul bailleur amul kenn koo xamante ni moo nekk ci ginnaawam ku koy financé wala ku koy jox yenn Jamra ñu ñooy dajale suñuy dërëm suñuy ñaar dërëm suñuy ñetti dërëm di régler ay solution yu baree bari léegi nag yàlla def na Jamra day def benn solidarité active maanaam mi ngi mel ni aji kumba jikk ba ci yàgg am yëfam yoo xam te soit àdduna nag moom ñaar ñoo fi ànd lu neex ak lu naqari bu ci benn amee bu taxawee mu fekki waa Jamra bind leen waa Jamra day jug taxaw dox ci loolu ngir problème boobu faju ndax am na ci ñoo xamante ni fii ci Xombol gis naa ni ay jeunes lan des fois ñu am ay problème ay manquement yoo xam dafay am te duñ seen loxo jotul seen ginnaaw su ko defee ñu waa Jamra ñu jug nag dox ci loolu saafara loolu média loolu ñu dañ koy def mais nag Jamra mënul taxaw ni dafay wutal jeunesse bi liggéey loolu état moo ko mën mais nag Jamra mën naa taxaw mu wax ni pousser état wax alerter ngir état mën a créer ay emploi loolu moom yàgg na fi Abdou Latif mi nga xam ni moo taxaw lañ Jamra en février 1983 xam ni boobu ñun dañoo judd ba am ñaari at ñu koy ñaanal fa mu tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana te yàlla na ko yàlla taxaw boo xoolee Jamra tey diggante Mame Makhtar diggante 83 bi Abdou Latif taxawal yooyu jamono jooju Sëñ Muntaxa mii fi nekk tey boobu Sëñ Abdou Lahad Mbacke moo fi nekkoon xalifa Sëriñ Touba boobu Sëñ Muntaxa mi ngi ci keppaaru Sëñ Abdou Lahad bi Sëñ Abdou Lahad di yónnee Sëñ Muntaxa mii tey la yónnee woon joxoon ko xaalis ak essence pour mu ñëw jox ko Abdou Latif Gueye ñeenti Abdou yi ñoo taxawal maanaam yëfi muy Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh te moom dafa sol dàllam ñëw ba ca fan ko doon defee ak Baye Abdoulaye Thiaw Laye ak Abdoulaye Latif Gueye ak Sëñ Abdou Lahad Mbacke kon Jamra yàgg naa taxaw pour défendre ay valeurs yàgg taxaw aussi pour taxawaayu maanaam ñu sàmm suñu jikko yi gis nga aji ab dëkk la koy baaxal ñaar la ca la bokk mooy éducation ak ndaw ñi faaw ñuy jàng yaru ba pare ñu leen wutal am xëy ndax aji day gis benn jeune gis naa ko ci période bi xam ne ci la xew-xew yi amoon ci diggante Adja Sarr Sonko benn waaye bu yore benn saret di wax ni moom ni ngeeg licence am ak master imaginer ko am loolu xëy yorob saret yi dawal c'est parce que mooy état la mu war a def da koo deful état la mu waroon mooy képp koo xam ne yaa ngi yenn lijaasa yi lu mu la mën a taxaw mu taxawal la ko ngir bëgg population bi ba nga am liggéey loolu daal laa xam ne moom mën naa koo wax tuuti ci loolu waaw rek Cheikh duñu bàyyeegul foofu tamit ndax xam nga yow yaay coordinateur bi fii ci dëkk bi léegi yaa ngi wax li nga xamante ni moo di téere yooyu nga xam ni tudd nga ci lim boo xam ni bu xaw a takku jox nga ko kër daara yi maanaam ñi yor ndongo yi ak ñi nga xamante ni ñooy jàngal xale yi ci wàllum alxuraan
waaye est-ce que mën nañoo xam taxawaayu Jamra fii ci commune bu Khombole ci l'école yi nga xamante ni ci la ndaw ñi jàng. waaw dafa mel ni sa question bi xam naa ni réseau bi mooy daw bu baax a baax a baax xam naa boo ko mënoon a waxaat ma déggaat ko bu baax a baax. fi ñu ñëwee rek mooy taxawaayu Jamra ci li nga xamante ni moo di l'école yi ndax léegi yaa ngi tudd daara yi tudd lim boo xamante ni jox nga leen ko ci ay téere ak yu mel noonu nga xam ne dinañ ko soxla waaye ci l'école yi nga xamante ni ndaw yi ci la ñuy jàngee njàngu français mi moo xam muy lycée wala sax primaire bi nga xam ne ci la xale yi ne ban taxawaay nga ci am en tant que coordinateur fii ci dëkk bi. waaw xam nga bu dee ci loolu comme man yàlla daf maa dimbali damaa xaw a taxawee ñaari casquette mooy benn bi casquette coordinateur Jamra benn bi casquette membre du mouvement à l'appel de Khombole ñun bi ñu demee ba toog xam ni am na loo xam te ni mënal nañ ko daara yi te mënulugun ko wàllum nasaraan si danoo ñëw taxaw wax ci ak le coordinateur Maguette Boye ma koy nuyu de passage bu baax a baax ni ko nag gis nañ ni ren feebar bi laal na lu bari te waajur yi sonn nañ ma bëggoon na nga may ñu ay kaye ñu mën koo joxe ci dëkk bi ndax ginnaaw raay gi dëkk mënuñu jox dëkk bi yëpp mais mën na fexe ba ginnaaw raay bépp élève boo xam te yaa ngi fi yeewoo ñu fexe jox la kaye ak bic ak leneen lu na mën a jox la ko wax dëgg yàlla yaakaar naa ni élève bu yeewoo ginnaaw raay bu ne nag sans exception ñëpp nag jox na leen lu mu gàtt gàtt ñetti kaye ñetti bic lin man nag mooy am na ay élèves yoo xam te ni ci CM Kumba Jàgga yi CM Kumba Jàgga dama fa amoon ay problème ñoom diggante ñoom ak seen professeur yi leen jàngal pourtant man mii le coordinateur man naa jug dem dox ci loolu ba loolu saafaraw le médiation boobu def nañ ko mais nag wax dëgg yàlla Jamra amul fond boo xamante ni tey bu nekk Khombole mën naa yëkkati benn affaire dem ci école bi am lu ay financement yu mu fa def ak yooyu c'est vrai que bëgg na nag bon bonne volonté yi fi nekk ñuy bàyyi xel Jamra bu Khombole ndax am na loo xam te ñoom buñ ko mënul ñun mën nañ ko mais ñun am na loo xam te buñ ko mënul ñoom ñoo ko mënal loolu nag lay tax loolu lépp nekk waaw faaw ñoom ñuy xam ne buñ leen sollicité benn affaire rek c'est parce que nekkul ni jëmmi Cheikh Faye moo soxla loolu mais ONG Jamra moo soxla loolu pour dimbali ci l'éducation à Khombole daal waaw foofu rek fi la ñuy bëgg a tegaat tamit suñu loxo ñu jëm ci valeur yi ndax xam nga ku ne xam na njàngum tubaab ak xale yi ndax yar bi ci biir kër yi waaye tamit du ñàkk ci l'école yi ndax pare ngeen pour dugal tamit seen loxo ci l'école yi ba valeur yooyu nga xamante ni bëgg ngeen xañ na mu bañ fee jóge wala sax mu nekk ci ndaw ñi ndax fii ci biir commune bu Khombole pare nga pour dugal seen loxo ci li nga xamante ni moo di l'école yi ba valeur yi xale yi mun koo tamit di ko adapté ci biir l'école yi allo waaw aji maa ngi déglu dafa mel ni sa connexion bi day daw tuuti rek léegi-léegi dafay daw wax nga dëgg Cheikh ñu ngi lay ziaraat bi waaye di wax mbokk rek ni leen mën nañu ànd ak ñun tamit ci 77 043 25 76 ko defee ñu participer ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi tey wax naa leen invité bi Cheikh Bamba Faye la du Jamra tey moom rek lañ dalal ci li nga xamante ni moo di sunu teraanga waaye ànd ak moom ci site internet bi nga xamante ni moo di khombole.net ci leen ànd ak moom ci page Facebook bi di wax ni mbokk yi rek site baa ngoog pare na di loo xamante ni ci dëkk bi ñëpp bokk ko ñu bëgg rek ñëpp ñëw abonné ci page bi bu ko defee ngeen mën di ko suivre fu ngeen mënta dee ci àdduna bi ñu ngi nuy waale mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel foofu te diwaanu France ñu ciy jiite rek Momar Talla Faye ñu ngi koy sargal bu baax a baax monsieur Faye waaye fàttewuñ benn yoon maam Diarra madame Faye ñoom ñu ngi ñuy jàppale bu wér sax ba tax na ñu ngi leen di sargal bu baax a baax di nuyu tamit mbokk yi nga xamante ni ñu ngi suivre foofu ci diwaanu Amérique fàttewuñu benn yoon Aminata Faye ñu ngi ziar tamit bu baax Daba Gaye ñu ngi koy nuyu mi ngi diwaanu Amérique mi ngi suivre jamono ji ñu toll di sargalaale tamit bu baax a baax Mama Yacine bu l'association des mamans de Sadibou ay mes moom tamit ñu ngi koy sargal mi ngi ñuy bàyyi xel saa su ne di leen wax rek ñoom ñëpp ñu abonné ci page khombole.net Facebook bu ko defee ñu mun di suivre ay ci Cheikh Bamba Faye fi ñëwee woon sànq rek mooy valeur yi nga xamante ni Jamra mi ngi ciy liggéey ndax fii ci biir commune bu Khombole mën na noo jàpp ni yow bi nga xamante ni yaay coordinateur bi ba l'école yi ngeen mën ci dugal seen loxo ndax na ku ne xam na ni yar bi dina ne ci kër yi waaye tamit l'école yi nga xamante ni xale yi lu ëpp ci waxtu yi fa lañ koy passé ndax seen loxo mi ngi yegg ba ci biir l'école yooyu. waaw aji xam naa da may ma nuyuwaat tuuti
sama frère yooyu nga doon nuyu sànq ku ci mel ni Momar Talla Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ndax ñoo bokk papa ñoo bokk lépp Maam Jaara Faye aussi sama doomu nijaay la sama doomu baay la maa ngi lay nuyu de passage ndax ñoom xam naa ñi ngi may suivre à travers mes activités yi nga xam ne ñi ngi koy mëne ci internet bi ak ci Jamra di ci nuyuwaale aussi Ami Faye Aminata Faye ndax moom it wax dëgg yàlla gis naa ni mi ngi may suivre nag mais li may échanger ak moom bari Ami maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak salaam ndax ñun tey bu ñu demee ba taxaw rek suñuy mbokk ñoo ñu dimbale moo tax ñu taxaw et puis aji dama ci nuyu koo xamante ni tey aji fay aji toog bu pap mu toog maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Canada ndax moom daf may suivre te yow xam naa ne mi ngi lay suivre bu baax ba tey ci suba rek échange nañ man ak moom directement maa ngi ko ci nuyu bu baax a baax ak mama Faye ñoom ñëpp kenn wax dëgg yàlla bàyyiwuñ kenn mais liñ ci mën a wax daal mooy gis nga aji ñun dañuy fexe ba jikko maanaam ak yar fexe ba képp koo xamante ni yaa ngi xombol gis nañ ni luñ la mën a dimbali la ci éducation bi nga xam ni moom la say waajur bëgg ci yow ñun dinañ ci dox ndànk-ndànk ci suuf beneen bi ci toppit mooy donte buñ amul sax ni maanaam comme buñ jël di ko def ci éducation mais am nañu xam-xam bi ak am nañu ak temps bi du dem dox ci éducation pour éducation gën a jëm ca kanam ndax benn des fois nag nga gis élève def loo xam te ni waru ko def nga gis professeur def loo xam ne waru ko def boobaa ñun dañuy teel a jug nag dem teel cee dox ndànk ci suuf la preuve am na bu yàggul ñu ni wax ni dañoo dajji woon école bi nekk ci ginnaaw raay après stade bi bokk na ci ñi nga xam ne bi ñu yëgee loolu jug nañ dox ci ndànk te ñi ngi ci topp di ci dox ba léegi éducation nag à xombol wax dëgg yàlla dañuy ñaan tàllalaat loxo rek bonne volonté yi fi nekk ñu ñuy bàyyi xel ndax am nañ yéene ci éducation bi am nañ yéene ci xale yi am nañ ci ay projet mais duñ ci mën a waxagul ndax nekkul loo xam te ni luñ taxawal la ndax ñu ngi ciy waxtaane pour fexe ba loolu lépp mën a am ci anam boo xam te ni maanaam bépp élève boo xam ne yaa ngi ci xomb rek di nga ci mën a gis sa bopp aji muy sa doom muy sama doom muy doom ñëpp ay ca Cheikh Bamba Faye xam nga nag wax naa la kenn mënu la invité te du laal politique te du laal li nga xamante ni mooy politique mën nañu xam rek bu li nga xamante ni moom nga doon ci Jamra weeso muy coordonnateur bu Jamra fii ci commune bu Xombol est-ce que mën nañu xam yan activité ngay amal ci politique fii ci biir dëkk bi waaw aji waaw ñun de dañuy santaat yàlla baax ndax comme yàlla boole nañu ba dañuy ànd ak koo xamante ni ñu koy woowee Magay Boy yàlla ñi ngi koy nuyu de passage bu baax a baax ñu koy woowee monsieur Magay Boy yàlla def na ñi ngi koy gunge ci politique bi ak mouvement à l'appel yëpp c'est vrai que ñun doomu Xombol lañ mais duñ tey di leen nuyu waa Xombol yëpp muy le maire ak ay collaborateurs am yëpp ak opposition bi fi nekk ak bonne volonté fi nekk yëpp bàyyiwuñ kenn ñëpp lañuy nuyu di ci nuyu ñëpp activités yi ñu mën a mooy lépp loo xam te ni daal suñu gox bi ñu nekk soxla nañ ko te mën nañ caa wax mën nañ caa dox dinañ jug dem doxi ci loolu mais dinañ ko def defin goo xam te ne duñ wax kenn lu ñaaw te duñ ku ñu wax lu ñaaw dañ lay bàyyi ci biir mais li nga xam ne moom mooy suñu yitte mooy fexe ba gérer la cité bi di nga koy gérer nag mooy gérer ko ci positivement gérer ko ci anam boo xam te ni da nga koy def li ñu naan participatif def ko defin goo xam te ni yow da ngay def te doo ci am benn revenu li nga ci am mooy nit ñi xam ni yow diw moo def lii ndax it politique dafa metti fii ci Xombol xam nga tey dafa dem ba Xombol du ab dëkk ak kër la yaatuwul ak kër la ñu ñoo bokk lépp kon ñëpp a bokk kii ànd ak Cheikh Faye ak kii àndul ak Cheikh Faye yëpp ñu doon xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay c'est vrai que nag am na activités yoo xam te ne ñu ngi koy taxawal ndax boo xoolee ci wàllum éducation fii à Xombol kenn mënul wax éducation te doo tudd Magay Boy kenn mënul wax aussi wax dëgg yàlla ci ay affaires yu bay adduction d'eau bi nga xam ne mujj na ko def yàggul dara tout récemment à 6 kilomètres yoo xam ne jokk na ko ci biir Xombol te ni mu koy defee noonu la ñeneen ñu baax ñëpp defee xam nga Xombol ab li ngi mel ni dama ko jox misaal bi la ko jox mooy kenn ku nekk sa waar ngay bay ku sab tool mat rek da ngay dem bàyyi ñeneen ñu ñëw def ko mais nag ñi ngi ñaan ndax damay waxee ci au nom de Jamra képp koo xamante ni yaa ngi def Xombol na nga def loo xamante ni boo liggéey doo ci am yaraay boo liggéey kenn du la ci mën a wax loo xamante ni maanaam da ngay toog nga lii de su ma yëgoon du ma ko waxee du ma ko defee nii parce que tey kenn ku nekk yéene nga am ci Xombol le maire bi fi nekk tey Pamb yéene la am ci Xombol tey ku mel ni Magay yéene la am ci Xombol ku mel ni Lam yéene la am ci Xombol ku mel ni Demba Ngoy ak ku mel ni Sëñ Mbàkke wala Ablaye Tine ñoom ñëpp yéene la ñuy doxee mais nag li gën ci Xombol yàlla na ko yàlla def ci Xombol c'est vrai que nag man am na ku ma yàlla boole muy Magay Boy man moom laay accompagner moom laay gunge ci politique bi
mais nag pour ma leeral waa xombal gépp aji ni man bokkuma ci benn parti politique du APR du Rewmi du Sonko du fenn man ci parti civil laa bokk parti sama jeex foofu rek xam nga ne foofu il faut ñu taxaw ci tuuti ndax nag yaa nekk coordinateur Jamra ci dëkk bi mais teewul léegi dégg naa nga wax ni yaa ngi soutenir ki nga xamante ni moo di Magueye Boye sa Magueye yaakaar nañ ni mi ngi bokk ci parti bi nga xamante ni moo di APR wala sax ñu ni Benno Bokk Yaakaar est-ce que kon yow bu nu lay natt wala sax ñu ut ku nu lay xàmmee kon est-ce que duñ la dugal ci APR wala Benno Bokk Yaakaar ndax nag ki ngay àndal foofu la bokk. waaw aji xam nga loolu man damay wax ni ñu bëri dañ may poser question boobu ni ma wax ni ma Cheikh Faye pourquoi pas ngay politique man leen sama engagement politique dafa jiitu sama statut Jamra njëkk dama ànd ak Magueye ba pare depuis 2017 maa ngi ànd ak Magueye 2019 laa dugg Jamra kon engagement Magueye moo jiitu bu Jamra mais teewut it man je suis un souteneur maanaam koo xamante ni da ngay jàppale Magueye mais nekkul ni parce que moom appel la def appel mooy dafa woo ñëpp appel am na Rewmi am na Sonko am na Macky Sall am na Idrissa Seck am na PS am na ñëpp am na partie civile mais nag ñun dañ koy accompagner ci biir xombal mais su loolu lépp jàllee nag moom position ba muy dem di ànd ak APR wala Benno Bokk Yaakaar loolu moom la engagé mais ñun biir xombal luy defar xombal ak loo xamante ni xombal dina ci gis bopp ak loo xamante ni xombal dina dem ba gudde gi mu nekk dañ jógee nekkaat ci feneen loolu moo gën a tax ñuy dañ ànd ak Magueye te xam nit da koo man ndax man su ma gisoon ni moom Magueye mënul yor xombal wala amul compétence wala amul intelligence bi wala amul loxoom yëggul ca li tubaab naan décision d'instance fan yi nasa ko no loxoom yëggu fa kon man duma ànd ak moom rek toll naa foo xamante ni képp ku may àndal ku ne dama koy xoolaat bu baax a baax ndax ñoom ñoo ñu nekk ay leader ñoom ñëpp man mii di wax ak yow tey mën naa wax ni bon duma leader mais je suis un coordinateur boo xamante ni au niveau national partout au Sénégal xam nañ ma kon dañuy waxaat Cheikh est-ce que mën na xam nan ngay mën a gérer nekk coordinateur yu Jamra ba pare bokk ci li nga xamante ni moo di lan parti lan civil ba pare bëgg a ñëwaat xam nga soutenir candidat bu mel ni Magueye nan ngay gérer yooyu Cheikh. waaw xam nga Jamra moom su wax jotee damay jug sol mbubbum Jamra dem dox ca mais dem dox ci waaw dem dox ca waaw mais bu fekkee ni wàllum politique la bu jotee damay sol mbubbum politique mbubbum Magueye Boye laay sol pour dem doxe ko ndax ni ma koy doxee nag mooy wax naa la sànq ci biir wax ji ni la aji bokkuma ci APR bokkuma ci Rewmi bokkuma ci Sonko bokkuma fenn Magueye laa bëgg Magueye nga bëgg moom ci liggéey bi muy liggéey pour ma jàppale ko ci ba li mu bëgg ci xombal yéenam yàlla matale ko bu loolu lépp jàllee nag après kenn ku nekk di nga xam ban position ngay taxawee ci sa bopp man nag dama ko wax ni bokkuma ci benn parti politique loolu moom dama koy répéter bokkuma ci benn parti politique je suis un souteneur damay jàppale Magueye ngir yéene ji mu am ci xombal mu mottali ko su loolu nag jàllee du teet dina nekk xombal te dañoo ñaan yàlla des xombal ndax xombal bi génération bi fi nekk di fi ñu toll nii lu baax li mu fi def kenn mënu koo fay ñun dañoo bëgg tey yàlla dimbali ñu dem ba mel ni ñoom tey aji exemple bi ma lay jox mooy Mame Makhtar mi nga xam mooy sama kilifa am na appartenance politique ndax Jamra ab parti politique la njëkk a doon ñu def ko journal mu dem ba ci yàgg ñu ñëw nag def ko ONG kon ñun lépp loo xam ne dama koy def ca ndigal la ca kaw laa ko jëlee doog a mën a wàcceeg moom fii ci fi ma dëkk ni ndax dama cee am ndigal ni mën naa def politique locale mais mënu maa def politique nationale daal mën naa ko cee leeral tuuti aji ayca Cheikh ñu ngi lay sargalaat bu baax waaye ñu bëgg a xam bu politique bi weesoo ak yi nga xamante ni moo di Jamra ndax Cheikh mi ngi ci yeneen projet yoo xamante ni jamono ji ñu toll mi ngi ci yëngu. waaw ñu am na benn projet boo xamante ni projet agriculture la moo taxoon ma demoon Dubaï ci janvier bi passé yàlla dafa def bi ñu demee Dubaï am nañ ci ñaari partenaire mais ak feebar bi moo tax lépp taxaw ndax bi ñu demee partenaire dañoo bëggoon a ñëw ci mois de mars au Sénégal bu ñëwee ñu mën ñoo financer ndax projet bi 15 millions la woon dañuy bay lépp loo xam dañ koo bay dañ koy jëmale ci daara dañ koy jëmalewaat ci ñi nga xam ne ñooy acteurs religieux yi mooy sëriñ de daara beeg ndonga daara beeg ak ki nga xam nit aussi comme yéen da nga gis ni ay bàjjan yoo xam te dañuy yor ay xale bàjjanu gox lañ koy woowee wax dëgg yàlla ñooñu ñëpp dañoo bëggoon taxawu leen ngir bëgg ba lépp loo xam dañ ko am ci yéene ci l'islam ñu gën ko taxaw projet boobu la na moom
projet boobu sax bi ma jugee Dubaï wax dëgg yàlla le ministre de l'intérieur bi xam ne tey moo fi nekk muy Antoine Félix Diome recevoir na ma bureau bi ma ñëwee man ak Jules Ba la recevoir andoo ci bureau bi ñëwee ñu toog partagé ñu waxtaan projet bi mi ngi ci loxoom moom ba léegi ndax booba mi ngi woon créé booba nekkul ministre de l'intérieur kon am nañ ñaari projet yoo xam te ni mi ngi taxaw d'ailleurs rek am nañ benn projet boo xam te ni aussi xam naa du ma ci mën a sori ndax comme dama ko bokk ay nit te waxaguñ ci dara defaguñ ci benn déclaration am nañ ay projet yoo xam te ni daal wax dëgg yàlla yaakaar naa ne fii ak 1 mois 2 mois waa Xumbal gépp dinañ xam ni Cheikh Faye ak ñeneen am nañ ay projet yoo xam te ni projet agriculture la nag mbay ndax dañoo toll ci phase ñu attribuer ñu ñaari terrain pour ñu mën a doxal projet boobu est-ce que mën nañ xam projet yooyu ndax ci Jamra lay tënku wala tamit ak tamit mbay mi nga xamante ni ci la mooy projet yi ndax mbay mi fii ci biir réew mi lañ koy mbay wala dañ koy bayee ci yeneen réew di ko indi di ko jox ñoo ñi nga xamante ni moom nga cité léegi muy ndongo daara ak ñi nga xam ne ñoo leen yor. waaw c'est que boo xoolee aji daanaka borom xaalis yëpp léegi ñi ngi dem di bayaat ñi ngi ñibbisi di bay ndax bay fi ñu toll nii buñ ko defee réew mi dina soxaliku xam nga moment bi ñu toll nii boo xoolee par exemple li ëpp solo mooy soble pomme de terre carotte ak légumes yooyu yëpp Kër Momar Sarr gi mu jógee dafa yomb fi ñu toll nii macha allah exportation mën nañ ko wàññi bu baax a baax di bay mais faaw état nag jàppale dañuy revenir état yi ñëw jàppale waat ndaw ñi état yi ñëw dolli waat ndaw ñi doole kattanal leen seen projet yi ndaw yi bind faaw état di ci jàpp bu baax a baax dafay dem ba après dafay wane ni comme ndaw ñi bu leen état jàppalee rek financé leen seen projet rek ndaw ñi di leen ñëwaat mën a bay mais nag état day taxaw naan ndaw ñi dañoo war a ñibbi dem bay te du leen subventionné du leen jox yenn matériel te duñu am ndimbal waaw loolu moom day lancé appel wax état bi ak mboolem ñi nga xam ñi ñuy dégg à Xombol ak à travers Facebook état projet DER bi wax na gën a foncé ci projet bi gën a jàppale ndaw ñi gën ñoo taxaw bu baax a baax parce que buñ ko defee rek ndaw ñi dana am courage bay parce que léegi boo demee fii Nduuf Sëñ Fallou Fall mi bay na am na fa tool yu mag boo demee Thiaw am na fa tool yu mag Ablaye Tine mii tey macha allah dañ koy ñaanal tey yéeneem bi mu am ci kër coon ci tool projet bi yàlla mottali ko bu baax ndax boo fa demee sa xol day set da ngay bëgg lu dul bay ñun ci loolu lañ inspiré woo ñu nit lu bani dañuy bind projet pour mën a wut ay partenaire bay maa ngi ci doon waxtaan bu yàggul rek ak ku naan Abdou Khadir Diong moo koy nuyu baax a baax ci projet boobu xam naa duma ci mën a sori ndax comme dama ko bokk ay nit te waruma wax lépp daal ñu nuyu ko rek bu baax muy Abdou Khadir Diong boobu nga tudd léegi di directeur rajo Sigid Jigéen ñu ngi koy nuyu di ko ziar ci weer bu tedd bi nga xamante ni moo di weeru koor ñu ngi ko ciy sargal bu wér di ko ñaanal jàmm moom ak njabootam waaye nuyu tamit ki nga xamante ni moo di Ablaye Tine bi nga cité léegi ñu ngi koy nuyu moom tamit di nuyu dëkkam boobu nga xamante ni ko fonk la loolu bàyyi ko xel ñu ngi koy nuyu di ko sargal di ko ndokkel tamit ci weer bu tedd bi waaye tamit di nuyu rek Aji Faye moom nga xam ne yaa ngi ko tudd léegi yaakaar na ni mi ngi ba Jidda moom tamit di doomu Sénégal doomu Xombol waaye tamit di sa jigéen di sa lépp ñi ngi koy nuyuwaale bu baax moom tamit di ko ziar di ko ñaanal jàmm wax naa leen ni ñi ngi ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di xombal.net ñoom rek lañu àndal tey jii ci live bi di wax ñëpp dem abonné ci site bi bu ko defee rek ngeen mën di ñu suivre waaye di waxaale rek numéro téléphone bi di 77 la 043 25 76 mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga participer ci li nga xamante ni moo di sunu teraanga bi mën nga ci jaar rek ñu daal di bokk ci waxtaan bi ñi ngi nuyu wàlle ñëpp ñu ngi sargalaale ñëpp di nuyu bu baax nag monsieur Magay Boy bu l'appel de Xombol ñi ngi koy sargal moom tamit bu baax di am ci moom mbégte di sargal tamit Doudou Mboup ñu ngi sargal Doudou Mboup ak partenaire truc yooyu nga xamante ni ñoom la àndal ñu ngi leen di ziar bu wér di rafetlu taxawaay boobu nga xamante ni am nañ ko ci dëkk bi muy indi fi ay ndimbal waaye def fi yeneen projet yoo xamante ni du yàgg dara dina door fii ci dëkk bi te yaakaar naa ni Xombal rek moo ciy gañe ñu ngi leen di sargalaat bu wér a wér te di leen ñaanal jàmm Cheikh ñu bëgg a xam rek ki nga xamante ni moo di ministre de l'intérieur diggante bi ko président Macky Sall joxe ndomba tànk yooyu nga xamante ni moom la ko takkal muy mu nekk ministre de l'intérieur ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax muy ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome ñu ngi koy nuyuwaat bu baax di ko sargal di doomu dëkk bi du sunu ministre waaye du sunu lépp ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sargal di sargal Fadel ñu bëgg a xam rek diggante bi nga xamante ni le président Macky Sall
jox na ko ndombul tànk loolu ban yëg-yëg la ci xombal am wala sax ban taxawaay la taxawu ñi nga xamante ni ñoo di waa xombal ak jeunesse bi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi. waaw aji foofu moom dañuy sawar lool wax ci te niñ ciy waxee en tant que coordinateur de Jamra mooy wax mais pas la personne de Cheikh Faye mooy wax ndax Jamra dafay défendre des valeurs culturelles et religieuses wax culturelles et religieuses maanaam ci aada ak cosaan léegi nag yàlla def na bi njëkk mooy Antoine boo xoolee depuis sa nomination bi njëkk dafay ñëw taxawu ñaari jàkka yi nga xam ne moo nekk xombal yu mag muy jàkka yi murit ak jàkka yi tijaan ji wax dëgg yàlla te ñaari jàkka yi dégg boo xool déggante biñ ko nemee ministre li mu fi def ci xaalis mat na 30 millions à vrai dire ndax yëkkati na bii joxe yëkkati ci bee joxe te def na ko ci yeneen aussi jàkka yi nga xam ne ñoo nekk ndaw ndawaan yëpp ci biir beneen bi ñuy teg mooy mu jugewaat ci loolu lu musul am xombol mu def ko ci xombol ki weeru koor wi ñu nekk 50 tonnes ceeb débloqué na ko pour kër goo gis ci xombol kër gune rek dina fa dugal ceeb ak yeneen ci biir koor bi xam naa fii ak fan dina gis ni distribution bi dina commencé ñu koy joxe nga baalu rek Cheikh nga yëkkati voix bi tuuti pour kàddu gi gën a leer. waaw dama ni ci koor gi ñu nekk nii am naa information ni 50 tonnes ceeb dina ko dugal ci biir xombol 50 tonnes ceeb dina ko dugal ak leneen loo xam te ne lu dul ceeb la lu mel ni xeeti dëwlin meew ak suukar yooyu dina ko dugal ci kër gune ci biir xombol xoolul nag ko ànd ak moom ak ku àndul ak moom xam nga loolu bu ko doomu xombal defee juddoo fii ci xombal màggee fi jànge fi nekk ab taalibe wax dëgg yàlla duñ mën lu rafetlu ko ak di ko ñaanal di suñu borom yokk ko mu jógewaat ci loolu daal di ñëwaat ëttu CM bi nga xam ne ci la bokk mu yëkkatiwaat du ma mën a wax limba yëkkatiwaat xaalis bu baax bu takku joxaat leen ni leen maa leen ko may pour ngeen defaraat ëttu CM ñuy waxaat mu ñëwaat daal di leeral xombol fi ñu toll ni aji boo xoolee booy dox guddi bu pusa sax bu waddee sax da nga ko mën a for wax dëgg yàlla depuis 1925 ba léegi éclairage bi am xombol mosuñu koo gis c'est vrai que fekk na fi nag ay bonne volonté yoo xamante ni ñi ngi fi woon di def lu baax di bay seen waar moom dafa ñëw nag yàlla def nag mu ñëw nag nekk ca kaw wax dëgg yàlla moo tax lépp yomb ci moom kon dañ koy duñ def lu dul ñaanal ko ndax boo xoolee équipe communale bu xombol bii recevoir na leen yaa même pas une semaine yëkkati 3 millions may leen di leen dinaa leen defar seen stade bi parce que ndaw ñi amuñu lu dul sport te ñun suñu stade bi ku nu ko defaral ku ne moom wax dëgg yàlla daanaka moom mooy defaral nga lu lépp defar na ci daara defar na ci sport defar na ci monde religieux bi kon lu dul dañ koy ñaanal yan bi nga xam ni moom la ko suñu borom tegal ci boppam yàlla na oyof ci jàmm ak salaam te yàlla na ko matale et puis nag te xam naa ne am na yenn projet yoo xam te ni man am naa information ni moom ñi ngi ñëw te yàlla na ko yàlla kàttanal ba yéeneem ci xombol mu mën ko matale wax dëgg yàlla aji mais foofu Cheikh fi la ñuy taxawee rek en tant que coordinateur de Jamra est-ce que jàpp nga ni ndax loolu doy na ndax joxe ndimbal ci li nga xamante ni moo di wàllum dund ndax ku ne xam na ni sax loolu lu baax la ndax fi jamono toll métti na loolu ci yenn jaboot yi ak li nga xamante ni moo di lumière bi tamit ci dëkk bi mais est-ce que doy na est-ce que loolu kase doy na. non man fekkoon ni ministre tey dama toogoon ak moom di ko wax dama naan ko li nga def lépp baax na li ma ci mën a yokk loo xam te ci li nga def lépp li ma ci mën a yokk mooy fexe ba ndaw ñi amum xëy fii ci xombal fexe ba xombal am ay entreprise xombal am ak ay liggéeyuwaay xombal mën naa am loo xamante ni lu mel ni ay sociétés yoo xamante ni wax dëgg yàlla jeunesse bi dinañ ci mën di xëy di ci liggéey et puis am na infrastructure yoo xamante ni yu bari mën nañu ñaan ministre bi di ko wax ni ko à travers ma modeste personne di wax ni ko suñu sañoon daal xombal na fexe ba ndaw ñi fi nekk bu dee ci wàllu armée ñi nga xam ni ay ndaw lañ ñi ngi yëngu ñi ngi nekk ci armée mu jàppale leen ñu fexe ba accéder ci armée bi bu dee ci wàllum santé mu fexe ba ñi ci nekk mu jàppale leen ndax loxoom egg na foo xam te ni fi mu toll nii lépp loo xam te ni bëgg na ko ci état rek war na ko ne kon duñu wax lu le ministre de l'intérieur ni ko li muy def xombal baax na mais suñu sañoon nit aussi mu fexe ba ndaw ñi nekk xombal di amum xëy ndax ki ngay jàngal may nit ay jën jàngal ko ni nappe yaakaar naa ni moo gën fuuf ayca Cheikh ñu bàyyi la rek li nga xamante ni moo di ay remerciement yooyu rek ñu bàyyi la
nga boole ko tàggu mbokk yi nga xamante ni tey àndoon nañ ak ñoom waaye wax naa leen ci tàmbali bi nii ñi ngi ànd ak ñi nga xamante ni rek ñoo di xombol.net mu nekk site boo xamante ni site internet la bu bees nekk fii ci dëkk bi waaye tey ñu ànd rek ak page am bi nga xamante ni moo nekk Facebook ci la ñuy live nii tey xam nga tey daanu live sax suñu page mais tey nag dañu ànd ak li nga xamante ni moo di page xombol.net tey moom la ñu àndal nga njëkk a nekk li nga xamante ni moo di invité ci live page xombol.net Facebook Cheikh loolu ban yëg-yëg ngay am après nekk doomu xombal nekk coordinateur bu Jamra ban yëg-yëg ngay am ci loolu. waaw yi xanaa du ma def lu dul remercier la yow ndax su ma la remercier naa sama famille yëpp et puis di lii ab soññee la ci man ndax man bokk naa ci nekkuma ni maa ëpp lépp ci xombal soo demee ba wooma ni ma Cheikh damay def benn live ak yow c'est parce que mooy dafa am benn jéego boo xam te ni maa ngi ciy nekk di doxal yàlla mi ñu ci dimbali beneen bi ci toppit mooy ñu jël mbokk bi rek ñu jël mbokk bi allo salaamaaleykum Serigne Mor Dieng ça va bien ñu ngi lay ziar bu wér allo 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 waaw yaa ngi ànd ak ñun ci xombol.net allo allo oui xanaa da ngaa nekk ci allo waaw ma ne yaa ngi en direct ma ne maa ngi en direct yaa ngi en direct ci li nga xamante ni moo di la sunu teraanga tey invité bi nekk Cheikh Faye coordinateur bu Jamra rek moom lañ dalal tey waaye ànd ak moom ci li nga xamante ni moo di page bi xombol.net tey nekk live bu njëkk boo xamante ni def nañ ko ci en direct live xombol.net waaw te yow xam nga bokk nga ci membre xombol.net yi waaw maa ngi leen di bëggee xaw na bari coow tuuti nag ma ne coow li xaw na bari tuuti soo xawoon na sori nit ñi tuuti rek waaw xaaral ma bouger tuuti waaw nga bouger bu ko defee rek mu gën a mën a leer waaw yaa ngi may dégg waaw ñu ngi lay dégg bu wér Cheikh du yaa ngi koy dégg maa ngi dégg bu baax maa ngi dégg lu baax nga dem waaw maa ngi leen di nuyu mu def fay di nuyu sa invité Cheikh Faye le coordonnateur de Jamra vraiment di rafetlu émission bi parce que d'abord li solo mooy site boobu nga xamante ni moom ngeen fi créé di xombol.net muy loo xamante ni xombol waay yëpp ak li ko wër dañ ko war a consommer te bokk na ci ñi nga xamante ni aussi xam nañ leen ci xombol boo leen invité ci émission bu day nii dafa mel ni ki site bi mi ngi bëgg a jël forme parce que Cheikh moom nga xamante ni moom nga invité ma di ko nuyu de passage mais di wax ni ñi ngi rafetlu ay démarche am surtout ci wàll wi nga xamante ni fi la féete parce que ku ne xam na ni Jamra moom lépp lu muy dox mooy xeex injustice mais aussi fexe ba fépp foo xamante ni jàmm am na fa mu yokk mais fu tafaan amit mu dox ci ba jàmm am te moom am na ci yu bari yoo xamante ni nañ ko ci kon donc vraiment xëy na mënuma yàgg ci ligne bi parce que xam naa ni bari na ñoo xamante ni dinañu bëgg a intervenir waaye daal ñu wax leen ni daal ñi ngi kontaan bu baax ci seen site boobu ak yow mi nga xamante ni yaa koy animé yow Aji Kumba di leen sant bu baax di ñaan yàlla yi aussi mu gën fi yokk parce que dinañu permettre ñun waa xombol ak li ko wër lépp loo xamante ni bëgg nañ ko jàllale ñu di ko jàllale boole ko ak yeneen organes yi nga xamante ni ñoo fi nekk yépp en tout cas maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax wax dëgg yàlla kontaan naa lool ci yëf yi nag wax dëgg yàlla allo waaw suñu bëggoon a xam rek tey boo doon dolli ki nga xamante ni moo di coordinateur bu Jamra Cheikh
ci seen taxawaay ci dëkk bi ci fànn yëpp suñ bëggoon a xam tey boo koy dolli yan kàddu lay doon. waaw dolli gi de moom xam naa du bari. ndax dama témoigner rek li nga xamante ni ñi xam naa ko ci moom. te wax naa ko léegi. xëy na peut-être wolof dafay wax ni moom paaka lu mu ñaw ñaw ñu gën a daas. waaye comme ma nga ca yoon wa. xanaa di ko ñaan rek ñu gën a ñu di exceller. de telle sorte que mission bi nga xamante ni moom lañ ko assigné mu réussir ko te jàpp naa ni ma nga ca yoon wa. loolu daal xam naa ni bokk na ci li nga xamante ni maa ngi koy dolli ci moom ak ci liggéey bi nga xamante ni moom la nekkee ci Xombol wax dëgg yàlla. ayca ñu ngi lay remercier bu baax. Cheikh maa ngi leen di sant di leen gërëm bala muy ayca Cheikh ñu bàyyi la ak Serigne Mor rek bala muy quitté. waaw aji damay nuyu sama grand Serigne Mor Niang. ku ma respecté aussi quoi koo xamante ni dama ko respecté lool. koo xamante ni aussi dama koy bàyyi xel bu baax a baax ci démarche bi muy doxee moom it aussi ndax wax dëgg yàlla. suñ moo boo ko xoolee waa Xombol ñu ngi koy bàyyi xel. sagam ñun ñi ndaw ñi ñun dañuy xool ci ñenn ñi ngir am fu ñu bëgg a dem. moo tax lépp lu ñuy def it dañ koy segg bu baax di ko xool di xool ci ñoom ñi nga xam noonu la ñuy doxalee ñuy jéem di jéem a nabee ngir jaar ci. sëñ Mor ñoo bokk maam man ak yow ñoo bokk maam. kon sëñ Mor bu waxee lu baax ci man rek boppam la ko wax. dama koy ñaanal moom it aussi lancé bi nga xam ne nekk na ci parce que moom aussi acteur de développement la à Xombol wax dëgg yàlla à vrai dire. ndax mi ngi bay waaram ci lu baree bari ci sport ci santé ci religion ci lu mën di nekk kon moom it dañ koy bàyyi wàll xel te di ko ñaanal ci lancé boobu xam ne nekk na ci yàlla na ko ci yàlla jàppale bu baax a baax. la ma ko waxoon nag ni ko grand mu ne ko su ma nekkee tey ci mbooloo dama bàyyi xel ndax man sa xeet laa sa deret laa ndax bis bu la nit waxee lu la naqari rek man la ko wax te yow it xam naa loolu muy revenir ci moom te it wax dëgg yàlla dama koy ñaanal jàmm ak yéene bi Xombol yàlla na ko yàlla mottali ci jàmm ak salaam wax dëgg yàlla ci témoignage ay seen ñu bàyyi la rek Cheikh nga tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ni àndoon nañ ak ñoom tey ci page xombol.net ànd tamit ak ñun ci sunu teraanga ñu bàyyi rek nga tàggatoo ak ñoom. waa ji bi njëkk nag mooy damay nuyu sama grand bi nga xam ne mi ngi may seetaan nii tey ci à travers xombol.net muy grand Latsoukabe Fall kii mooy sama premier conseil wala sama deuxième conseil à part cellule bi nga xam ne man ak ñoom ñu ngi partagé mais grand Latsoukabe maa ngi koy nuyu baax maa ngi koy seeni ak Cheikh Faye sama doomu baay beneen bi ñu topp aji mooy yow dama lay nuyu di la jaajëfal ndax la tax nga tànn ma maanaam du sama mbaax du bokk buñ bokk mais danga ma tànn ngir maanaam gis nga ni démarche bi ni nekk ak chemin bi ni nekk ñi ngi ci tegu ci yoon macha allah te yàlla nañ gën a dem ci kanam bu baax a baax ak mboolem ñu ngi koy àndal yëpp quoi beneen bi nga xam ne moom lay tàggatoo mooy damay nuyu waa kuréelu Jamra yëpp ak commencé ca kaw ba ci suuf di nuyu nag aussi wax dëgg yàlla sama famille sama yaay sama papa ak sama soxna waree mi nga xam ne maa ngi nii tey dend ak moom nii xam nga moom boo fi dool su ma la wanoon poudre am sax moom da ngay bàyyi yow sa poudre ndax xam naa ni moo la dàqale maa ngi koy nuyu bu baax ndax wax dëgg yàlla comprendre d'accord waaw ndax des fois ma ngay ñëw guddi wooma wala Latsoukabe bi ñu wooma guddi téewu ba ay 3 heures du matin te su ma ñëwee du wax dara kon maa ngi koy nuyu bu baax wax di ko ñaanal moom it ab séem ak njaboot yàlla yàlla barkeel la leen bu baax a baax xombol.net maa ngi invité bonne volonté yi ci Xombol yëpp sëñ Mor Niang dèjà jaar na fi te grand Latsoukabe mi may diglu Xombol en miniature ñu commencé ci le maire premier adjoint deuxième adjoint Magay Mbarou Dieng Ablaye Tine sëñ Mbacke ñoom ñëpp invité naa leen ñu ñëw fii xam ni Cheikh Faye jaar na fi ñoom ñu jaar parce que lii mooy tax Xombol développé parce que ñun amul ay site internet amuñu yu télévision yu bari mais mënoon noo am ay live yoo xamante ni Xombol mën nga nekk États-Unis taxaw di xool li nga seen ndax d'ailleurs tey suñu doomu bàyyi nekk États-Unis yëpp ñu ngi seen en direct c'est comme si tey ñi ngi jàkkaarloo ak man ni toog di échanger ak man kon ñi ngi invité bonne volonté yi nekk Xombol yëpp nag mais nag dama lay ñaan nag nga njëkk a tànn nag Magay ndax man wax dëgg yàlla politiquement moom lay àndal su ma sañoon daal ñëpp tànn wax dëgg yàlla di sant bu baax a baax nag di wax ni yàlla dolli jàmm ci réew mi yàlla def jàmm ci Xombol def ko ci sunu askan ba li nga xam ne dañ koo bëggal waa Xombol yàlla may ñu kàttanal ñu mën ko yeggale ci jàmm ak salaam wax dëgg yàlla sant naa bu baax a baax ay ca merci beaucoup
ay ci yaa ko dégg noonu tey moom rek leen àndaloon comme invité Cheikh Bamba Faye bu Jamra nekk coordinateur fii ci commune bu Xombal ñu nuyuwaat ko bu baax a baax sargal ko waaye nuyuwaat mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi àndoon ak ñun ci live bi nga xamante ni moo di sunu teraanga waaye ngeen ànd ak ñun ci page xombal.net nekk site internet boo xamante ni nee naa la mi ngi soog a door nekk fii ci dëkk bi ba tax na rek ñuy wax yéen ñëpp ngeen daal di daw abonné ci page am abonné tamit ci site bi bu ko defee rek liggéey bi mën a jëm ci kanam Xombal gis ci seen bopp waaye région bi yëpp gis seen bopp waaye Sénégal yëpp gis seen bopp waaye le monde entier daal ci gis seen bopp ñu ngi leen remercier waat bu baax a baax di leen jaajëfal dellu nuyuwaat nag bu baax Antoine Félix Diome moom nga xam ni cité nga ko léegi Cheikh ñu ngi koy nuyuwaat bu baax di ko remercier ci li nga xamante ni moom i tàmbali na ko ndax yàggul dara dégg na loxoom ci sport bi dégg loxoom ci ndimbal li dégg loxoom tamit ci li nga xamante ni moo di lumière bi nga xamante ni mi ngi ci biir Xombal ba nee naa la mu leer nañ kon yaakaar naa ne loolu dong lañ koy xaar di ko gën a ñaax tamit mu gën a jàpp ci jeunesse bi ba li nga xamante ni moo di am xëy ndaw yi mun ko am ndax nee naa la ndaw bu amul am xëy jubbanti ko wala lijjanti ko sax mun naa jafe ba tax na rek ñu ngi koy sargalaat bu baax a baax di sargal Xombal yëpp waaye ñuy wax ki nga xamante ni moo di monsieur le maire bu Xombal muy Papa Mboup ak ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak moom ñi ngi leen di remercier waat bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di remercier tamit monsieur Doudou Mboup moom tamit ndax nee naa la sunu teranga live la boo xamante ni fii la nekk ci dëkk bi te lu baax lu mu gis dina ci teg loxoom biral ko ba ñëpp teg ci bët ba tax na rek ñu ngi koy remercier waat bu baax monsieur Doudou Mboup ci acte yooyu nga xamante ni def na ko moom tamit indi ay ndimbal jëmale ko ci askan wi fexe ba nu am li nga xamante ni moo di dund ku ci nekk ci ñoom ak partenaire truc yooyu nga xamante ni ñoom la àndal ñu ngi leen di remercier di leen ñaanal jàmm waaye remercier Xombal yëpp di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Faye bu TFM technicien bu mag boobu nga xamante ni moom laa àndal ak Indiaye moom tamit di technicien ñu bokk liggéey bi maa ngi leen di remercier waat ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen jox rendez-vous incha allah rabi demain nag 21h waaye ci page Adji Koumba Niang fa laa leen di jox rendez-vous incha allah rabi ngeen ànd ak man jërë ngeen jëf merci beaucoup.